ba tey bokk na ci yooyu ku bëgg suñu boroom di ko jox xaalis ba nga xam ne du lépp du ñaan du yalwaan du toog loxoy kese soxnaam du ko laaj mu ne ko yoruma waxtu nekk da nga yor demal ci ministre de finance imaam xam nga ministre xam nga woon saar mooy ministre de finance yi alxuraan ximim waaqe mooy ministre de finance cey wa surtout waaqe moom di ko jàng noonu dong day am xaalis di ko jàng noonu moo tax mag ñi boo gisee day yor jukki boo xam ne dañ koy tëgge sa yedd famm saat ga mooy sajda yaa ga mooy yaasin sa yedd daal ga mooy duxaani miim ga mooy mulku sa yedd famm faa ga mooy fatxi waa ga mooy waaqixa noonu la ko tënkee mag ñi bëri jukki boobu maam tënk boobu dañ ko yor jukki boobu benn ci sama waajur daawul xëy ba jënd sa ta jàngu sootu waaqixa soo baay kon imaam képp ku bëgg foo toog di yor xaalis kenn doon laaj nga naan ko awma wala xaar ma dem retiré déedéet foo toog da nga yor xaalis demel ci sóoratul waaqixa ngay bind aaye boo bind ci waaqixa nga bind allahu latifu bi ibaadihi yarsuqu man yasaahu wa huwal xawiyul asiis ay man li may joxe maa ngi koy xama si lii damaa xam ne ni ma nee may nit ki xaalis ay boo bind lu ay loo nga bind teg ci inna fatahnaa laka fathan mubiinan li yaxfira laka llaahu maa taqaddama min zanbika wa maa ta'akhkhara foofu nga yem nga daal di wut nga fa soor ak parfum bu neex bu amul benn alcool lu mel ne parfum saxfaraan wala parfum bint souda wala nuur muhammad wala misk sax mu gën a yomb nga fexe ba sangoo ko 14 jours mooy jàpp wax bu aji may ji dootoo jeexal dootoo ñaan kenn loolu it ay njariñ la yoo xam si ne may na leen bu dee jigéen gi nga xam ne dafa lambu jigéen gu lambu nga xam ne si ne moroomam mi nekk ci koñ bi ñépp sëyi na moom moo fi des day am de jigéen ñi lambu jigéen gi nga xam ne dafa bëgg boroom kër mu tëkk ko danga koy bindal yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum allazii xalaqakum min nafsin waahida wa xalaqa minhaa zawjahaa wa bassa minhumaa rijaalan kasiiran wa nisaa wattaqullaaha allazii tasaa'aluuna bihi wal arham inna llaaha kaana aleykum raqiiban yamal foofu raqi nga yaatal xaaf nga def ci turam ak santam ak turu yaayam ak santam nga lem këyit di wut morso bu weex tàll nga jox ko ñu laxas ko mu takk ko loolu mooy tilimut moo la mag ñi daan wax tilimut nag ñaari façon tilimut la am na beneen tilimut boo xam ñu ngi koy liggéey ci wala tamuddanna aynayka illaa maa mata'naa bihi azwaajan boobu tilimut la waaye bii la ma sama waajur joxoon balaa morso bay tilim di ñuul mu am borom kër gi gën ci moom kon loolu it mën ngeen ko jël ngeen jariñoo ko waaw loolu jël leen ko ngeen boole ko ci ngeen di jariñoo bokk na ci njariñ yooyu koo xam ne dangaa bëgg a jubóole aw nit say soxna yuy xoloo say doom yu jubóowut say mag ak rakk jubóowut jëkkër ak jabar buñ laale buñ gëjee gisante bëgg namante lool buñ gisante mel ne xaj ak muus day am de ñoo xam si ne ndeysaan duñ juboo ñoo xam ne juboowun bindal ma sabbih isma rabbikal a'la suuratu a'la ngay bind ba mu jeex waaye ubbil miim yëpp nag def ca seeni tur ak seeni sant jàmbal saafara sa segg këyi de sànnee demal ca marché ba nga jënd ndawal ak res bu ko defee ñulug bi mooy doon saafara si ñoom ñu xuloo ñoom ñu jubóowut ñoom ñu dul laale ñu fexe ba lekk ci ku ñëwut nan la may waaye de danañ bëggante koo xam ne wallahi kenn du ko tey ci ñoom juboo force waaw danañ juboo de ba tey ku bëgg bayre da ngay bind saaru waaqixa ba mu jeex waaye bu ne nga dugal ci allahu baasitu rassaaxu ay boo bind loolu nga ci dugal allahu baasitu rassaaxu nga def ko saafara boole koo téeméeri xobi du góor xam ngeen garbu du góor imam maa ngi joxe yi ñu amee xaalis de waaw boole ko téeméeri xobi du góor waaw téeméeri xobi du góor ak fukk ak benn muy 111 xobi du góor nga sangoo ko ci sa néeg sa biir néeg wala nga def ko téere takk ba tey mën koo def téere ba tey loolu insha allahu taala da nga ubbeeku da nga am wërsëg nit ñi dana la wuy si
nga xam ne bu dee ubbeeku kese moom xam nga ubbeeku mooy lépp ndax nit ay buntu wërsëg bu ubbi ko rek ñëpp yéene ko lu mu yóotu mu sotti lu mu jéem mu antu lu bëgg mu daal di am waaye nit ku tëju rab premier ministre wala président sax bu la yéene woon du mën a agsi faaw am lu ko gàllankoor tëju nag rab dana ko waral tëju nag ay bàkkaar yu bari dana ko waral tëju nag catu sa bopp sax dana ko waral catu sa bopp dana waral tëju ak umute waaw dana waral tëju ak umute toog ci sa kaw yi daal it dana waral tëju ak umute maanaam ñu bari dana ko taam bu doxee ba sonn sumu seen daal ci toog ndax noonu it di peñe bu damm dana waral tëju wala seetu bu toj nga koy seetoo dana waral nga tëj sa bopp nga sa bopp nag mënatoo am dara foo toll di jàpp ne nit ñi fekk yow yaa tëj sa bopp kon ku tëju ku mënta am dara moo xam yow mi sëriñ ngay ñaan ba yaa gisutoo benn client bu ñëw moo xam yow borom bitig bi gisutoo ku na la am jaay ma moo xam yow maçon bi gisutoo ku la jox sànce moo xam yow journaliste bi mel na imam yaali gisutoo ku la def loo pub wala ku la publicité loo nga xam ne da nga toog gisutoo dara loolu mooy wax naa nit dana boppam nit dana boppam kon boo tëju xay ma jox la lu koy dindi ci lu gaaw may naa la ko gratuit da ngay bind fii sidrin mahdudin wa talhin mandudin wa zillin mamdudin wa ma'in maskubin wa fakihatin kasiratin la maqtu'atin wala mamnu'atin wa furusin marfu'atin loolu ngay bind juróom moo nga bind ñaar fukki yoon ak juróom muy 25 waaw ko defee nga jàmb ko def ci parfum bu neex di ko sangoo waaw ko defee incha allahu taala sa buntu wërsëg yëpp ubbeekuwaat waaw buntu wërsëg yëpp ba tey lii geneen li saxaar la gu bokk rek yi ma joxe woon li saxaar gii ku bëgg li saxaar lii may dugg ba xam dana baax xam du baax li saxaar sa bopp ba xam sa yaram lu ci nekk da ngay julli ñaari rakka bu ci ne fatiha ngay tari ak ina ahtaynakal kawsar fukki yoon ak juróom boo selmalee nga jàng fatihatul kitab benn yoon teg te wa indahu mafatihul xaybi la yaxlamuha illa huwa wa yaxlamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa yaxlamuha wala habatin fi sulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin nga jàng fukki yoon ak benn ko def da nga gis ci say mbir lu la yéem day mel na seetu lan la tegal nga jàkkaarlu say mbir kon xam na damay ànd ak Cherif bu ko defee mu yëkkati yaa Sénégal bu ko defee ñu mën a noppal di kaal incha allah